toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw ma am mbégte fii teewal madame Khady Diène Gaye Dione muy ministre mi yore jeunesse sport ak culture si fête de la musique bu ñuy célébrer le 21 juin. Fête de la musique mu nekk manifestation boo xam ne am na solo si suñu réew. chaque 21 juin ñu célébrer ko mu am ay xumbal ay concert yi am fu nekk ci Sénégal ci bërëb yi nga xam ne foofu culture lañ fa daan di doxal d'habitude mais également ñu génnee musique bi dem ba ci gox yi pour que sénégalais yëpp mun a vraiment béggee comme on le dit de ci art boobu. mais fête de la musique tamit nekk na jour boo xam ne dañuy xalaat si naka la ñuy dem defee ba ñiy liggéey wala ñi yëngu si musique que mu nekk artiste que mu nekk manager que mu nekk technicien ñu mun a xool parce que affaire bi mbir liggéey la xëy la. Aujourd'hui quand le gouvernement parle de xëy ndaw ñi aujourd'hui musique xëy la donc il faut que nit ñi jël ko comme métier boo xam ne da ngay jóg di liggéey di daan sa doole di mën a teral sa bopp teral sa njaboot. loolu nag laaj na am na ay organisation boo xam ne war nañ koo def état mu ngi def wàllam mu ngi bind texte yi nga xam ne moom mooy organiser secteur bi am na carte professionnelle statut de l'artiste copie privée ma expliqué ko si lu gàtt maanaam béttu xeeb jumtukaay boo xam ne dugg na si Sénégal mu nekk clé USB mu nekk rajo mu nekk téléviseur dina am luñ fi prélever lu mel ni bëgguma wax taxe mais lu mel ni ndàmpaay buñ ciy jël pour reverser ko ci secteur de la culture. am na ay dëkk yoo xam ne def nañ ko mu jig leen lool ma bëgg a citer Algérie par exemple def na ko ailleurs tamit def nañ ko mu jig leen lool mu tax ba ñu mun a collecter xaalis bu takku bu xaw a takku pour le secteur de la culture. loolu texte yooyu ministère de la culture defar na ko donc ñu ngi presque à la finalisation. defar nañu tamit statut de l'artiste parce que tamit su nit ñi di yëngu ci culture laaj nañu xam kan mooy artiste parce que du nekkul di ku jóg parce que def nga lii doxul defal lële doxul nga def lii doxul nga ne man artiste la non artiste dafa am lu ko organiser. loolu tamit ak ci réflexion bi yi am avec tous les acteurs dem nañu ba arrêté ba léegi ñu xam kan mooy artiste ak kan moo nekkul artiste. donc mu mel na ay organisation yu mel noonu yi nga xam ne état du Sénégal mu ngi koy doxal loolu tey fête de la musique la dinañu profiter gën koo lawal gën koo siiwal ba ñëpp a xam ni voilà affaire bi liggéey la xëy la donc war nga xam ni métier la mais économie la te ci loolu la ñuy liggéey tey prétexte bu fort bi nga xam ne fête de la musique la. waa thème bi ñu tànn moom mooy protection des droits d'auteur à l'ère du numérique. protection des droits d'auteur à l'ère du numérique nag bu ñu ko tànnee waaw parce que ku créer rek bëgg nga see gis sa bopp te gis sa bopp boobu noonu parfois artistes yi dañ ci sonn mën nga génn jël gis sa œuvre ñu teg ko fenn wala keneen utiliser ko fenn looloo tax nag ñu ne comme tey fête de la musique la il faut que ñu xalaat ci loolu mën cee waxtaan buñ ci waxtaanee liñ fiy tënkee ñu jébbal ko suñu jëwriñ gi ñu dénk wàllu aada ak cosaan ak sport ak jeunesse ñu mën koo bàyyi xel pour mën koo intégrer ci décision yi ñu jël looloo tax ñu daje fi tey ak ñoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàllum aada ak cosaan pour mën cee wax ci affaire droit d'auteur tamit xàmmee nañ leen ci bu baax parce que ñi fi toog ñëpp ñu ngi yëngu ci wàllum musique. déjà am nañ ko jóge ba Guinée Moussa Wagué ñëw pour wax ak ñun ci affaire copie privée parce que Guinée mettre na ko en place ba pare donc ça serait bien que ñun ñu xam li Guinée def comme ça buñ ko xamee ñun tamit ñu mën a xool ci loolu pour xool ñun copie privée bi nan lañ ko parce que madame le ministre mu ngi ko engagé incha allah te yaakaar nañ ni am nañ ci njort bu rafet que lépp dina taxaw lépp dina jaar yoon en tout cas ñun am nañ engagement boobu te gëm nañ ko. waa ci jéego yi déjà loolu SODAV mu ngi ciy liggéey parce que buñ demee ba mettre en place benn loi boo xam ne c'est sur le statut de l'artiste ay décret accompagné ko ay arrêté accompagné ko
déjà am na benn décret bu ñu signé woon sur le conseil consultatif des arts et lettres déjà signé woon nañ ko ba pare carte professionnelle yi moo ngi ñëw leneen ak leneen moo ngi ñëw yaakaar naa ni mën nañ cee dem étape par étape te loolu mu ngi suñu xel ñu ngi ciy liggéey te dinañ mettre en place vraiment à travers li fiy jóge liñ fiy tënk nii dinañ xool vraiment nu ñu mettre en place loolu noonu yëpp pour internet bi ñu xool nuñ ko régulariser def ko lépp bam parce que plateforme streaming yi dafa bëri parfois nit ñi dañ ciy dugg peut-être duñu kii dañ koy utiliser à titre privé loolu noonu yëpp SODAV régulariser na ko te ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax tamit. waa li ñu taxawal pour gën a ñoŋal secteur musique déjà fête bi dañ koy def chaque année te buñ koy def fépp lañ koy defee sur l'étendue du territoire ministère de la culture dina jàppale centre culturel yëpp pour ñu mën koo def jàppale yenn organisation yi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo téye wàllu musique bi ñu xool lu ñu ci accompagner loolu noonu yëpp ñu ngi koy def te bu artistes yi xewlee tamit ñu ngi xool lu ñu leen di taxawoo loolu noonu yëpp ñu ngi koy def du ci musique kese mais ci wàllu yëpp sous secteur yëpp ñu ngi def loolu et je pense que fête de la musique bii rek dara la pour montrer que ni voilà Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te à travers musique tamit dañ ciy jàllale message yu bëri te moom mooy permettre cohésion sociale moo ñuy jàppale ci yu bëri moo ngoog. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.